bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyoo lislaam di ñaan sunu borom sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm. barab bii nu taxaw miin ngeen ko ndax ci ay yëgle ak ci ay peeñ ak sax ci ay ndéggat jullit ñu baree bari xam nañ ko muy barab boo xam ne waqfu la buñ jëmele ci borom bi subhaanahu wa taala bëgg mu doon kërug xam-xam ëllëg ay boroomi xam-xam di fi génne. xam ngeen ne sunu mbokk moom di sëñ Abdul Xaadir sëñ docteur Abdul Xaadir yàlla dogal na ñi ñu neder ñu nekk ci barab bii di liggéey ci la ñu bokk. tàmbali nañ ñoom seenub liggéey ndax gannaaw ñi bis nañu te barab bi yëggagut ñoom dañoo daal di tàmbali ñoom ca daara ja. gannaaw nag li des ci barab bi bareetut te mbir moo gis ci àddina rek mujj ga mooy li ci ëpp solo al umuru bi xawaatimiha. noo ngi woo jullit ñi borom bi nee na wa anfiqu fi sabilillah na ngeen finance seeni alal ci yoonu yàlla na ngeen dundale seeni alal ci yoonu yàlla. borom bi nee na wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii li nga xam ne dama leen caa wuutal ngeen wuutuma ca jël leen ko ngeen def ko ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala. borom bi nee na aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. li des ci liggéey bi doona tut lu bari lool ndax jëmmi bâtiment bi taxaw na ba àggal. bu ngeen seetloo bunt yi nga xam ne moo war a tëj bâtiment bi mu dogu ba bunt yooyu itam yàlla dogal na noppi na. kon li des rek moom mooy raax barab bi, li des rek mooy karo barab bi, li des rek mooy yëkkatiwaat jëm ca kaw. su ko defee koo xam ne moom daa am pas-pas bu toll ne que man kan nañ ma bàyyee saal bi ma karo ko, wala pas-pas man kan nañ ma bàyyee néeg bi ma karo ko, man kan nañ ma bàyyee bâtiment bi ma raax ko. su boobaa ahlan lañ koy wax wa sahlan wa marhaban. sunu borom yàlla subhaanahu wa taala nee na maa ngi gis lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf wallahu basirun bima taamaluun. jamono jii nga xam ne ci laa taxaw di wax lenn dong mooy li nga xam ne bu yàlla dogaloon mu sotti dañuy daal di mën a tàmbalee jàng. xam ngeen ne fii li Quran yaa ngi nii am na mbokk moo xam ne mu baax la jëlee na Quran bi fu sori mu jaar nii romb ci biir daara ja te loolu amutoon. léegi nag li muy tekki kon mooy su yàlla dogalee raax am, su yàlla dogalee pentiir am, su yàlla dogalee ñu karo bunt yi moom pare na alhamdulillah dañuy daal di wàcc Quran bi. ñi nga xam ne ñooy njàngum xam-xam daal di tàmbali seenub liggéey te loolu nag liggéey la boo xam ne bu réeree la ci biir cadre l'islam ndax l'islam daa bokk ci yi ko ŋànk mooy jàng ak jàngale. yonente yi dañ doon jàngale ginnaaw bu leen suñu borom yàlla jàngale. lii daal mooy kàddu yi nga xam ne dama ne woon dama koy tënk ndax boo demee ba ci catul mbir nga woote foofa ay nit wuy si la te wuy si wuñ la yow mi woote waa yàlla lañu wuy si. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana def saa yu ñu amee loo xam ne lu soxal lislaam la mu woote julli ña daal di koy wuy si ca loola. ña nga xam ne sax amuñu alal ju ñu mën a joxe dañuy wane ginnaaw seeni ronkoñ ji sotteeku. wala ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum alayhi tawallaw wa ayinuhum tafiidu min addami xasanan allaa yajidu ma yunfiqun. kon loo xam ne nit am na ko daal di tàbbal ci yoonu yàlla moo xam fii la moo xam feneen la waaye fii moom yàlla sama borom daa dogal liggéey bi fii la toll. te noo ngi sant nag bu baax a baax jullit ñi ndax bi ñu amee ñun sunuy teere te yàlla sama borom dogal ñu mën koo joxe di ci séentu payug yàlla am na itam ñu wàll si fekk suñu ci alhamdulillah. ñii di yónnee seeni ñaari junni, ñii di yónnee seeni juróomi junni, ñii di yónnee seen fukki junni. am sax ñoo xam ne si léeg-léeg ñu yónnee la ñeenti téeméer, ñenn ñi ab téeméer sax léeg-léeg ñu yónnee ko ngir rek bëgg lu baax. kon noo ngi woo képp koo xam ne suñu borom yàlla boole na ko ci ñi nga xam ne ay muhsinuun lañ ñu xam ne posé ngi nii boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala lañ ko taxawalal te jàpp nañ ne mën naa am bu nu demoon ba génn àddina itam mu continuer di wéy ay borom yi xam di fi juddoo
ñu fiy tasaare lislaam loolu nekk lu ñuy jëriñ àddina ak alaxira assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu